nañ ko. waa Sadio. dama bëggoon sànq jot nañ am benn waxtaan condition de vie bi nga xam ne nekk na foofu xale jigéen ñi xale góor yi di bokk benn néeg ak des trucs yoo xam ne li nga fa jot a gis laa bëggoon tey ji nga leeral ko Sénégalais yi. bon man de wax dëgg yàlla moom li ma fa gis moom wax dëgg yàlla salte na saltaay boo xamante ni doo mun wax lépp nag mais naa leen ko jéem a tënkal. jàppale ni daal jigéen bu fa indi góor ku góor ki bañ wala góor indi fa góor sax ku góor ki xaw a am réticence jaral na leen lu nekk ngir nga def. man gis naa fa wallahi laa lay waatal ne gis naa fa góor maanaam tey ji ne dañee naan tey ji boo woowee sa xaritis boo nga woo leen ba sonn ñëwuñu maanaam nga woote Sénégal ba sonn kenn ñëwul da nga jéem a xool ci pays Afrique yi quoi nga woote nga dugg def profil jigéen wala defal sa profil parce que dañuy naan maanaam tous les moyens sont bons pour gagner sa vie maanaam waxu désespéré yooyu la ñuy wax ñoom léegi dañuy gis foofu gis naa fa góor un sénégalais pur bu fa woo benn ghanéen xaw ma nigérien góor muy dafa fekk ghanéen boobu mu woo maanaam da ko référé par mbëggeel daal maanaam homosexualité daal ci gàttal comprendre nga homosexualité gis naa fa góor bu fa woo moroomu góoram gis naa fa tamit jigéen bu woo moroomu jigéenam foofu noonu gis naa fa tamit wallahi laa lay waatal ni góor bu am jabar woo fa jabaram bi ñëw mun a ba ñu fexe ba motiver jabaram ba jabaram bi des jabaram bi mu ne ko maanaam na débloqué ay faram yu mu bloqué woon Sénégal mu woo leen pour ñu ñëw jabaram bi woo ay faram maanaam benn faram fii nii Sénégal fii yóbbu ko fa yaa ngi dégg maanaam ba far bi ñëwee far bi xamul ni sax kooku am na sax jëkkër fekk jëkkëram ñoom ñoo nekk si gaale foofu noonu ba far bi ñëwee far bi di kii ni nga wax te di xaw a réticent mu jaral ko jëkkër gi ne ko bu jaree sax na nga ko jox sa bopp ngir mu def comprendre wallahi laa lay waatal loolu gis naa ko fa barki Seydina Mohamed ma lii lépp loo ci wax rek am na mu des lépp loo xalaat fi ñaawteef rek na nga ko multiplier par 100 nga xam ne am na fa ñoom nag ci maanaam ci wàllum yoon nag dañuy jël di mbubboo naan ay jënd ak jaale ñu mbubboo loolu ñu mbubboo daal commerce la da ngay jënd ni yëg nii te tamit waa réseau Dakar ak réseau Touba yi nii ñu ngi jéem a jël affaire di ko différencier te benn bi la parce que dafa am ay branche la ki ne dafa am réseau Oscar Wave 15 ak Infinimedia mooy li ma doon expliqué sànq réseau Oscar ak Wave 15 ñoom ñoo nekk biir Dakar fii nii ñoom dañ lay woo sa xarit ngay am woo la ne la dama la proposer liggéey nga ñëw ba egsi ñu présenté la ko topp sa nopp yi nag di ko yëy bu fekkee nag carrément yow bon tu réfléchis pas trop ou bien yaa ma gën a xam wala am nga confiance wala waree ba yaa xam daal li la fay dugal daal dugul nga dugg de ton plein gré nga dugal sa xaalis comprendre nga boobu loolu la ñuy def te boobu noonu sax laa lay waatal nii sax par nañ pour lépp man biir Dakar fii laa lay def nii gis naa si benn waay boo xamante nii si boobu moo ma ko expliqué nii ay cas plus de 10 personnes yoo xam ne dañ ko expliqué nee na jigéen woon na leen ci ngir ñu def ko yaa ngi dégg ñu bañ ñu jox leen seen bopp ngir ñu def ko wallahi biir Dakar fii nii ñoom la ñuy jël affaire di ko jéem a différencier naan ay non bokkul xam nga réseau bii mais réseau maanaam ay branche la mais lépp ci QNET bi la QNET mooy papa ji yëpp ne ay réseau la réseau Oscar ak Wave ñoom ñoo bokk ñuy procédé parce que ñoom la plupart lu ñu gën a focaliser ñoom lu ñu gën a focus mooy ci kii nii bi ñu ko waxatee sax ci di la suivre quoi suivi lañ ko wax ñoom suivi lañ ko wax ci suivi lañ gën a focus bu ñu la présenté nga bañ dañ lay topp ñu def délégation sa kër dem sa bërëbu liggéeyukaay dem sa bërëbu maanaam foo dugg dañ la loqati ngir convaincre la ñoom noonu la ñu mel ñoom biir Dakar fii ñoom noonu la ñu mel mais bi nekk maanaam yi nekk ay Côte d'Ivoire wala ay Mbour ay Saint-Louis ay Thiès yooyu noonu ñooñu réseau Infinimedia la ñooñu lu ñuy def mooy dañuy dem ci beneen bërëb ñu toog fa comprendre nga bu ñu fa toogee ñu woo la ci liggéey boo xamante ni nuroowul sax ak QNET comprendre nga boo ñëwee léegi balaa ngay ñëw sax dañuy fexe fokkati sa xaalis ba pare wala boo ñëwee dañuy jéem a dëggal seeni fen maanaam comme liggéey boobu ñu la wooye comme tey yow nga nekk benn ingénieur de son wala nga nekk benn caméraman wala nga nekk whatever ñu woo la ci sax ci maanaam ci li nga gën a bëgg loolu noonu lañ la ciy woowee bu la ci woowee nga ñëw ba egsi ñu toog maanaam liggéey boobu ñu la woowee balaa nga xam ne yow kii nii la dañuy jéem a dëggal seen fen yooyu ba pare comprendre nga dañuy woo benn nit koo xamante nii bon am na xam-xam ci wàllu boobu nga ñu la woowee yow mu jëm la ci motiver jëm la waxtaan ak yow ci liggéey wala kese nga ngay nekk di waxtaan dañuy waxtaan ak yow jéem a def trouver stratégie ba nga dugal sa xaalis ba pare boo dugalee par nag ñoo la léegi il faut ñu dem léegi si nga commencé liggéey bi nga dem nag ñu présenté la QNET comment nga fi may waxee noonu la ñuy def réseau boobu da ngay dugal sa xaalis
sans nga xam ne QNet la mais réseau bii nii di nga xam ne QNet la mais fii dañ lay fatt ak ay appel ak ay woote ak ay maanaam fu nekk lañ lay topp mais lépp xaalis boobu nga dugal si boppam QNet lañ ko jaarale comprendre nga ñoom dañuy jël affaire di ko différencier naan ay waaw jaar na fii génn fii nii ak nii nii ak nii mais lépp c'est la même chose benn bonté bi moo fa nekk benn yéese bi moo fa nekk yëpp a yem yëpp c'est la même chose wala fa demee. li yëpp boo seetloo manque d'espoir la ci jeunesse bi manque de travail mooy li may wax rek autorités yi nañ jàppale jeunesse bi bu baax a baax a baax nañ jàppale jeunesse bi parce que jeunesse mooy man instant bi nii sax dama xaw ma sax lan laay wax man nag ci li mu jot a expliqué yëpp vraiment autorités yi ak borom doole yi nañu créer ay emploi des jeunes jàppale jeunes yi tey jii nii bu fekkente ne am na loo xam ne feesul seen bët. Sadio léegi sa mot de la fin lan la ak yan conseil ngay jox jeunesse bi actuellement. bon man moom li may yàgg di wax rek jeunesse bi nañu muñ yaa ngi dégg nañu muñ te nañ def seen bopp tamit xaalis kenn du ko amee ci yenn anam yi gis nga nit da ngay gëm yàlla man mun naa ne ñàkk gëm yàlla kese mooy jël nit di ko dugal ci ay marketing yi nii te du kii nag kese ah bëri na y a beaucoup de marketing y a Thiens Petron Pay Long Rich Crude One ay Edmar bëri na marketing yi xool bëri nañ bu nga lim 30 marketing Sénégal fii nii bëri nañ fi loolu yëpp dañuy jël sa cerveau bi di ko buure di la fen ay fen yoo xamante ni day niroog dëgg te fen kese lay mës a doon li may maanaam message mooy lancé jeunesse bi daal mooy képp ku am mbokk bu lay woo ay Saint-Louis ay Thiès wala fu mu la mënti woo liggéey foo mënta gis ay offre d'emploi wala nga gis liggéey bu nit di joxe wala sa xarit wala ci liggéey bu fa teg sa tànk parce que QNet nga fay fekk loolu am na te deuxièmement damaa lancé tam message tamit mooy autorité yi lillahi wa rasuli maa ngi leen di ñaan Côte d'Ivoire fee la moo tax instant Sénégal commencé di wuloo ñaan Sénégal fii nii mooy Côte d'Ivoire fee ñoom dañ cee jug carrément parce que ñoom dañoo jël affaire bi dañ ko criminaliser kuñ ci jàpp trafic humain la ñu jugé gars yi léegi trafic humain traite humain xaw ma ak dañuy jugé ak ay chef d'accusation yu bëri yoo xamante ni 7 ans de prison la ñuy tëj moo tax Sénégal yi ko fay def ñoom ñëpp bàbbeeku na ñëw Sénégal fii nii nekk fu mu toll nii parce que Sénégal fii nii bon dëkk yërmande la daal la ñuy wax parce que fii la plupart da ngeen di jël ñi fa nekk ngeen victimiser leen alors que ñoom ñu nekk ñu ñuy victimiser ku ñuy victimiser mooy koo xamante ni xamul mbir mi mu ngi ñëw man boo gisee may wax loolu kese la pour nit ñi ñëw maanaam ñi nga xamante xamuñu ko pour ñu xam ko ñu xam gratuit ëllëg bu ñu la ko présenté nga xam ne lii la parce que ñi fa nekk du samay wax moo leen si génnee du samay jëftu dara du police sax moo leen si mën a génne jàpp nañ si ay nit tëj leen ay kaso ay yoon ñu si génn dugaat ci du police moo leen si mën a génnee nañu fexe daal ba di sensibiliser chaîne télé yi chaîne rajo yi di ci wax ñu sensibiliser ba nit ñi xam ko bu ko nit ñi xamee nag carrément ñi fa nekk buñ ci mënul dugal kenn nañ ko bàyyi c'est facile quoi. yow bul am dara lu la métti Medina TV ak Teranga Actu lépp lu fa jàll nee naa leen exclusivité bu ngeen bëgg rek fii ngeen koy amee état bi laay waxal surtout il faut ñu sévère ci réseau bi parce que tey jii nii bu ñu seetaanee wala ñu yolomal ko rek du baax ndax réseau bi mooy dem tey jii nii influencer suñu doom yi te nee boo waxul jeunesse waxoo dara parce que jeunesse bi instant bi ñoo toll seen diggu doole war a mën a liggéey war a mën a defaraat suñu réew ñu ngi leen di ñaan ku ci nekk ngeen moytu farlu surtout di ànd ak seeni xel parce que arnaque bi bari na nag kii li mu jot a expliquer nii man pour dire vrai daan naa dégg mais yaakaaruma woon ne affaire bi dansé na nii donc ñu ngi ñaan autorités yi nañ ci jël ay mesures yu sévères bu ko defee ñoom dinañ jéem a dellu ginnaaw moo gën parce que bu ñu demee kanam rek du baax ñu ngi leen di jaajëfal di leen joxaat rendez-vous très prochainement ci seen yeneen émission Medina TV Teranga Actu pour toujours